ñëpp a ngi si jàmm alhamdulilah. waaw tey dañuy waxtaanee wujje français naan ko polygamie. Sénégal la moom mooy dëkk bi nga xamante ne xam naa buñ doon changé waat kii code yi foofu moom lañ ko fay changé ndax niñ koy dundee neex na trop yomb na trop metti na trop si jigéen ñi yomb na si góor ñi lépp li yàlla wax 80% góor yi doxalee wuñ ko noonu. waaye léegi danga ne léegi lislaam moo la may nga am ko soo ko mënee ça veut pas dire que bu amee xaalis déedéet comme ñun mën alal rek la ci ñun déedéet du noonu de soo ko mënee ci responsabilité soo ko mënee ci sa jikko soo ko mënee ci sa jëfin mais pas soo ko mënee ci sa am wërsëg la rek bokkul dara ak comportement. mais dama gis benn mën naa ni ba mu juddoo ba léegi benn famille polygame bu ma gis lépp dox ci yoon ba nga ne lii nii bëgg naa ko dund man de gisuma ko sama baat ci kaw. chaque fois dina am benn faay dina am benn côté boo xamante ne même bu famille bi nekk ci jàmm dina am benn côté boo xamante ne danga naan lii bëgg ma ko dund. nekk na benn sujet bu ma jaaxal tout récemment am na kenn ku takk ñaareel bu mu ko takkee koo xam te ne presque mën naa ni moitié âge am la am su amul moitié âge am tamit soriwu ko déjà loolu rek humiliation la ku nekk mën nga ko jëlee ñu la neexaa man sama xalaat lay wax te dama ne fii dañuy waxtaan donc ku nekk si biir commentaire mën nga wax yow ni nga ko appréhender man ni ma ko gisee laa koy waxee. loolu pour man humiliation la jigéen nga ñëw takkal ko ñaareel boo xamante ne moom mun na ko jur su ko mënoo jur tamit mat na ko tata nga takkal ko moom ku nekk xam na ne wujje neexul même buñ la takkalee sa morom mais jigéen sax soo koy takkal wujj sax bu takkal ko koo xam te ne ñoom ñaa soriantoo ñu âge sax waaw mais ku nekk xam na ne même buñ la takkalee koo xam ne mën na laa jur mu nekk sa wujju neexul parce que wujju comme si ñun nañ koy jëlee jigéen mooy effectivement noonu la góor dem na ba amatul benn kii ci yow sentiment ci yow utal na la keneen comme ñoom loolu yàlla moo leen ko jagleel anyway mais c'est pas facile à digérer du lu nit mën a digérer ba muy dee jigéen di ko digérer da koy muñaalee rek toogaalee ko li ma yaakaar ñëw nga def loolu ñu ne déet lune de miel bi mel ni tulleeg màlli ci biir internet bi man dama ma choqué lu mel ni ma su ko gis sama àddina pourtant au début lu leen woon man sénégalais dañ ma jaaxal bi ñu doon jox nit ay micro di leen si laaj ñu naan waaw moom dafa fekk si woon ku nekk dañ joxe affaire bi naan dafa fekk si woon attends PS lan moo tax na ñu ci débat mooy affaire bi nag ça s'est retrouvé sur la toile ci internet bi la mujjee di ko dañ ci wax c'est plus privé c'est public parce que lu ñu dugal TikTok site reproduire ko dugal ko YouTube nekkatul public privé lu privé kenn du ko dugal si TikTok. damay delluwaat fi ma nekkoon maa ngi ñëwaat si ñu doon jox micro di leen laaj bu dee góor la bu fekkee xam ne waa ji day naan non du am na ci droit nana défendre ko parce que lan nitam la wala boo am na fu ñuy jaar bref duma tugg du sama yoon nekkut bu dee ne jigéen la ñu ne waaw dafa fekk si kon moom warul bañ wujjee non mais attends problème bi du woon moom dafa fekk si war a bañ wujje moom bu mu fekk si man duma avocat xaw ma ko sax d'ailleurs je ne les connais pas juste que comme je dis damay débattre ci loo xam ne si sujet boobu noonu la concerné te ñoom ñoo dugal affaire bi ci internet bi encore une fois. góor yi quand vous faites ça
Pensez à vos sœurs, à vos enfants, vos filles, à vos mamans. xalaat leen ne suñ leen ko defoon du leen neex. jigéen boo gis doomu jàmbur la, yaayu jàmbur la, sëru jàmbur da. jàppee leen ko noonu. bu leen ko jàppee noonu dëgg metti. arrêté leen ni ngeen nekkee, kenn waxu leen dëgg. ñi leen war a yedd nag ñoom ñoo leen di gën a ràngete en fait. di leen naan diine moo leen ko may, ngeen gën a raqaaju. xoolaat leen bu baax li ngeen di def, dara rafetu ci, ñaaw na. waaw fii laa